في صفا بيوم بار الوفا ما زها بالهنفا بهديه المهزم أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba ba tey ñu fàttalee ne ñu ngi ci waxtaani Serigne Touba yi wala njàngalem Serigne Touba yi wala ndénkaane Serigne Touba yu neex yi te bari lool njariñ ñëw ci nettali juróom benn fukkeel bi ak juróom ñaar Serigne Babacar Sarr radiyallahu taala anhu mas nay tëgg jëm ci Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaara lahu Serigne bi ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr la mu ne xëy na bu ñëwee wax li mu ci jublu bi mu ñëwee Serigne bi ne ko Babacar Sarr lii loo ci jublu mu ne ko da ngaa bëre ba daan te bàkku woo ma muñ ko ba mënuma koo muñ may bàkku sëriñ bi ne ko danaa bàkku waaye daa jotagul sama dëkk ba ñu naan Touba ak sama jumaa ja laay bàkkoo siiw na sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu dañuy leeral innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa fa man kaanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imraatun yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi muttafaqun alayhi sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu xam ma lan la jublu ci bàkku waaye xam naa ne sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar lahu moom sant la ci jublu ci bàkku sëriñ bi itam bu ñu xoolee xam ne bari na lool ay kiimaan waaye dëkkam bi ak jumaa ji ak mbindam yi ak doomam yi ñooy kiimaan yi gën a màgg ci moom dëkk bi bokk na ci ay kiimaanam jaamu fi yàlla benn fan mooy tolloog jaamu gi yàlla am at feneen ci nu mu ko leeralee ci waxam mbind mi itam lu mel noonu moo ci nekk ndax léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt mu wax ne jaamu yàlla lu bari la ci ay at jaamu gu nangu loolu nag du dara lu dul coobare yàlla subhaanahu wa taala ndax yàlla mi digle woor ak julli ak azaka la sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu daan waxal ak jëflanteen fi mu ne boo yëree mbind sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara li ci ëpp day wax kataballahu tabaaraka wa taala sunu borom bind ne nangam ak nangam ci man xoolal falaaxi bi fadlillahi fii lawxihi jara bi xayri mihain duna makrin wala xawfi xoolal kataballahu tabaaraka wa taala anna baytallahi al harama tarfahul malaikatu ila tuba wa fihi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama maa aminin waxyi wa yadxulu fihi maahuma katibu hasihi alxurufi maa jamihi alkutubi wal amtiati ila mahallihi allati yakunu maahum fihi ay almuridina saadiqina nga xam ne kon sëriñ bi li muy wax lépp lu ñu ko wax loo lay doon mu koy wax lu ñu ko bind loo lay doon mu koy bind yàlla nañu yàlla dimbali ci topp ci ginnaawam bàyyi ko sunu lépp te koy liggéeyal wallahu aalam ñëw ci nettalib juróom benn fukkeel bi ak juróom ñett sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na fu ngeen fi dégg lu baax dafaa jaar waaye fii la jëm si siiw na ana lan mooy lu baax mooy lu jëm ci yàlla subhaanahu wa taala ak lépp luy dolli tuyaaba ëllëg waaye lépp loo xam ne day wàññi tuyaaba loolee nekkul lu baax ci ab jullit wala murit wallahu aalam ñëw ci nettali juróom benn fukkeel bi ak juróom ñeent sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na maa kaana allahu li yuasibahum wa anta fihim nag du fi jóg siiw na daa mel ne sunu borom subhaanahu wa taala moo doon wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam naa ko yéefari du ma leen mbugal te nga nekk ci seen biir mbugal moom yi mooy mbugal mu mel ne ma mu daan mbugal ña jiitu te mooy lu mel ne taw ay doj ci seen kaw wala labal leen wala suuxal leen ci suuf wala sëriñ bi xaar la maxtaar loo dañoo bëgg a xamal ne jamono fu nekk wala jamono ju nekk am na ku fiy taxawee taxawaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tax sunu borom subhanahu wa taala di yërëm ñëpp law tasayyalu la azabna alladina kafaru minhum azaban alima wallahu aalam ñëw ci nettalib juróom ñaar fukkeel bi sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na lislaam ak alxuraan ñoo ma fi bàyyi maa leen fi bàyyi fu ñu yem fa laa yem fu ma yem fa la ñu yem siiw na inna diina inda allahi lislaam nasaa al islaama inda xurbati
لدى الجزائر منير تربتي نسع لنور اللسان والكتاب أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب فبشر سوي الإسلام بي عاجلا وكن منيرا بالإسلام أنت منير داخي أصل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا وإنني لقوم أجمعين سو نصحة لكي أقيم الدين تقول قد سننت سيخي ثالحا كما حسبته لكل الناسحة يونس صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم نينا الدين نصيحة دين موي لا بيره كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم والله أعلم أعوذ أصدق من فزاد بالعزيم العالمين